محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مخنية. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخنا أحمد بامبا خادم الرسول وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa yëpp di nuyu Serigne Sadex moom Cheikh Mouhamadul Mourtada di ko ñaanal moom it mu yàgg fi te wér di nuyu sëñ Baye Lay Ndiaye suñu kilifa sëñ Aliou Diop daa nekk li mu waxoon doy na sëkk ndax soññee na leeral nañu xamal nañu ni ko Serigne Touba bëggee waaye gannaaw ndigal la ñu jéem rek ci liñ bëgg a waxtaane xam naa juróom-ñaari minute moom pour nga def ci introduction développer def conclusion mënta nekk kon ab tënk lay doon liñ waroon a conclure sax daanaka kon moom la ñuy wax rek ci muy benn murit yi te loola jamono daf ko laaj yoon wi daf ko laaj te Sëñ Tuubaa waxuma la sax benn murit yi waaye benn jullit yi da koo ñoroon lu war a toll ci ñetti at ñu ko doon développé benn thème ci wahdatul muslimin fi taalimi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul l'union des musulmans dans l'enseignement du Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul nga gis benn boobu Sëñ Tuubaa rôle bi mu ci joué ci wax ak ci jëf ak ci bind ci ay gestes leeral na ci lu bari digganteem ak jullit ñi mu doon dundal waaye ci waxit wax na ci lu bari ci bind na ci lu bari kon kooku benn taalibe yi ñoroon na ko ñu gis ni nag ñu njëkk ña nga xam ni Sëñ Tuubaa moo leen yor yar leen ñu dund ak moom ñoom réussir nañ loolu à 100%. génération bi ci topp muy deuxième génération bi réussir nañ loolu waaye bu dee ci suñu jamono bi dafa mel ni ñun loolu xaw nañ ko ñàkk kon nag li mu wax ni buñ doon conclure ci conclusion yi rek la ñuy jël li tax ñu ñàkk ko lan la lu tax murid yi mënatuñoo bennoo lan moo ko waral ndax dañu jaar seen yoonu bopp wala dañu déggul idéologie Sëñ Tuubaa wala dañu gëstul am njàngam wala seytaane dafa mën ñenn ñi wala ñenn ñi dañuy doxee sago ba gis ni tàqali ko bu metti mooy am loolu nag mënees na ko gisee ci doxalin yi nga xam ni mbooloo yi moom la ñuy doxalee fédération yu bari yuy jóg wala yuy jógoon yu ñu xamoon da ngay jekki-jekki rek dégg ñu daanaka fantasiroo nañu loolu lan moo ko waral mën na am ñenn ñi nit ak ni ko yàlla bindee ñenn ñi bëgguñu kenn di leen jiite loolu mën na nekk problème bi ñenn yi itam mën na am dañu raté départ mooy lan yoon wi daa am nu ko Sëñ Tuubaa bindee tëggee ko ni jàngale ko am nu mu bëgg ñu mel ko bu ñu duggul nag ca njëlbeen pour xam loola dugg ci soo ci pas-pas boo xam ni xam idéologie sëñ bi jiituwu ko daanaka loolu mën naa indi jafe-jafe boobu ndax dañuy mel ni ku bennoo ci zahir waaye xaw a tàqalikoo ci baatin loolu it baaxul li alquran waxoon ni taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta fi mu ne sëñ Yërim nee na 20 daayira ak juróom ñi ngi fi te ñëpp dëkk Pikine jataay bi rafet lool wax dëgg yàlla ku xool image bi mu sell loolu kon bennoog zahir yi moom mën naa rafet bu baatin bi mooy ban mooy toog bi ñu toog ñun ñëpp doon benn di jàng xasida bëggante ci zahir lool bu ñu delloo ci kër ga ngir yàlla bu kenn jëw diw boo ko jëwee rek kon bennoog baatin bu moom duggul woon ci yow problème yooyu nag bari na waaye sëriñ bi moom solution loon ci lépp Sëñ Tuubaa dafa mës di benn lu jullit ñi ci benn lu jullit yi boo demee ci waaw Nadim naaru gànnaar yi du ñu amee problème bu mag ci diggante taalibe tijaan yi ak li Chamatian Sirif wax ak Sanusi ci inna allaha maana baatu maa yi boobu ñu am ci problème bu mag a mag Muhammad ibnu Fatan ak Abakar taawil duñ taawil wax jooju wax ca wax ju ëpp
ba mel ni dañoo dal ci yeneen kuréelu jullit ba takfiir leen sax génne leen ci islam fitna ju mag juddu gànnaar diggante ay jullit ak i ak turuqu suufiya jàkkaarloo ba nar a tuur deret Sëñ Tuubaa xëy ba si génn bind leetar ama Seydina bi karam daat leen leetar bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mu ko dicté te bi muy wax ak man ñi ngi jàkkaarloo ñu def musaafaha mu ne lori taf itam sax mi ngi may dal bi ma koy wax daal di wax ni Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la mu wax dëgg la ñu nit lañ wax dëgg la kenn ku nekk dangaa wax fa tolloog say xoli taalibe fa ñu toll waaye ku xamul jëmmi yàlla ji dëgg-dëgg ak na mu demee mënoo xam ni mu ànd ak bi def yi bis ni ko tey yàlla jéggale leen joxante leen loxo ñu joxante loxo te ñenn ci ñoom génne woon nañ ñenn ci diine ji kon kooku benn julli ji daf ko mos a ñor kon rawatina benn taalibe yi kon nag rituwaay ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ñuy liggéeyal nañu fexe ba suuxat benn boobu ba mu dëggu ci ñun Sëñ Tuubaa amul kuréel gu mag ak bu ndaw taalibe bu mag ak bu ndaw Sëñ Tuubaa ñun ñëpp xëj na ay ndaw lañ ci kanamam waaye kon dañuy gis sax ba ci dawaayir yi nga xam ni moo am ci yoon wi te lu ci bari li koy xewal mooy kenn ku nekk da ngay am koy supporté te loolu moo taxoon lislaam ñàkk bennoo bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ñi ko doon woon zahir ak baatin Aboubacar Omar Ousmane Ali ba ni nguur bi saam ñëwee ci Omar ibnu Abdul Aziz mu tegaat yëf yi ci yoon daanaka tàqali ko gu metti mu amoon waaye nag ñu nit gis nañu léegi wax dëgg yàlla ay murit lañu ñu ngi dund yoon wi xam nañu réalité bi loolu nag li tax problème boobu am mooy dañu xaw a raté départ sëriñ bi bu ñu bëggee jariñ ci moom dañu xool lim bind ak fan la bëgg murit yi nekk fa ak fan la yóbbu ak ci la leen woo bu ko Cheikh Ahmad Lamine di nettali dafa ni sëriñ bi day ci yàlla lañu bëgg yóbbu te dem ci yàlla mooy sellal te sellal mooy tax nga àgg ci yàlla waaye du dëkk boo xam ni da ngay dox màgg ca da ngay dem ba sa jëf yëpp looy defati yàllaay tax looy waxati yàllaay tax looy bàyyeeti yàllaay tax kon nag bennoog murit yi wala bu ñu ko bëggoon yaata sax ñu bennoog jullit yi ñor na sëriñ bi lool sànq maa ngi am ku ma déy na ko lii day occasion la barab bi ñu daje dafa yu bari daje fi war a si fee mënoon keree loo xam ne sax dañuy suuxat benn bi ba kenn ku nekk ngay sa morom lu tax mag ñi ñoom dañ ko réussiroon parce que mag ñi kenn ku nekk dangaa defoon sa bopp ni sa morom daaw ñu ànd ci kaw mu rafet ñu yët ci wënte déedéet dañ daan rafetal ci biir di rafetal ci biti léegi nag jamono moo toll foofu originalité moo xaw a jafe l'islam ju sell sax xëj na yombul jàpp ci originalité dafa xaw a jafe ci jamono bi kon nag Tuubaa wax ne ni wala taadu man raaytumu faahu bi la ilaha illa allah kon kooku jël na murit la ilaha illa allah jàpp leen mooy seen mbokk fi muy tëjee rek mooy ku xam idéologie Sëñ Tuubaa dama mës a def benn xutba juma génn nit dab ma ne ma xaw ma woon ni kii mooy Sëñ Tuubaa c'est parce que ñenn ci ñun niñ ko présenté baaxul yàlla nattuwaat ma defaat benn xutba boo xam ne presque li ma waxtaanee lépp ci silkul jabaar yi laa ko jëlee am koo xam ne ci association islamique la bokk gëmul sax tarixa dab ma ne ma sëñ bi li nga doon wax xam-xam yi ci ban téere laa ko mën a fekk ma jël ko jox ko kon kooku bu xamoon ni xëy ni Sëñ Tuubaa mu wax loolu wala mu xam njàngaleem wala ñu présenté ko nu baax a baax dana ko sopp ndax ku bëgg yàlla bu ñu waxee Sëñ Tuubaa nga bëgg ko loolu tamit problème la léeg-léeg ci ñun asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya